salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di remercier toute la presse di remercier les leaders du F24 ngeen baal ma rek ma masawu waa Walfadjri par rapport ak énième injustice bi nga xam ne teg nañu ko Walfadjri. Je suis bien placé pour en parler parce que le signal de Sen TV a été coupé à 2 reprises kon xam naa li ñuy dund yamuñu ci mais dañu dem ba les comptes bancaires des différentes entreprises qui composent le groupe des médias ñu dog ko et loolu dara waralu ko woon lu may doxalinu saay-saay doxalinu addu kalpe doxalin boo xam ne boo àndul ak man ma jël yat wi dal ci sa kaw loolu nag daf ñu interpeller ñun ñëpp et ci ñi ci njëkk je crois mooy ñun les acteurs yi nga xam ne fu ñu wootee presse bi bàyyi seen yitte ñëw fekk si ñu kon maa ngi massawu bu baax la presse en général mais particulièrement Cheikh Niass ak ses collaborateurs ma bëgg a wax rek ne l'heure est grave mais jamono ji fi ñu war a toll mooy xool nu ñu gën a def ba gën a organiser wu ngir F24 yéene bi mu am muy créer une synergie ba kenn ku nekk ak xeex boo mën a am ñu mën ko endosser continuer ci li nga xam ne mooy jàkkaarloo ak le monstre parce que le monstre est toujours là. Le 25 février oui dañuy dem élection oui mais encore une fois dañuy dem élection ak ñëpp suma kàddu démb mooy suma kàddu tey dañu doon wax les recalés léegi tey ñëpp recalé lañu. dafa am recalé conseil constitutionnel am recalé Macky Sall. waaw man de recalé Macky. waaw yow recalé Macky Sall. recalé Macky Sall. alors ça veut dire quoi. bu nit ñi jógee ñun ñëpp nañu àndandoo xeex benn xeex. jamono ji ñu toll nekkul fii ñu naan kan moo nekk ci ginnaaw report bi ñuy xool kan la ñu koy joxoñ wala kan la ñu koy jiiñ. il faut qu'on soit plus sérieux que ça. Les Sénégalais nous attendent. mënuñu chaque fois ñuy seet nu ñu def pour gën a diviser opposition bi da ngay dégg ñu wax ne Macky Sall day diviser opposition bi soxlawu ko parce que ñi bon ñu ngi suñu biir ñi yàq ñu ngi suñu biir ñi yàq der ñu ngi suñu biir et ça il faut que ça cesse bu ñu bëggee jàkkaarloog Macky Sall pour jëlee ko fi il faut ñu nangu doon benn nit mënta nekk ak Macky Sall 12 ans mos ci nguur gi li ñu rey ci ay jeunes. ñu nekk ay comptable tey jii ñu ñëw féete ak ñun ci opposition bi ñu mun a taxaw ragg leen ne ñii ñoo baax mais ñi nekkoon ci opposition bi nañ leen xoolaat parce que am na ci gars yoo xam ne seen affaire leeru soyons sérieux am na loo xam ne bu ñu koy wax Sénégalais yi seen bopp duñ ñu ñame ñun ci suñu biir li nekk ci suñu kanam c'est plus important on a un seul adversaire c'est Macky Sall à partir du 3 avril ni ñu ko waxee Macky Sall mënatul nekk président de la République du Sénégal loolu nag dafa laaj taxawaay. Aujourd'hui les Sénégalais sont déterminés pour wan ko ne ko lii nga def dana nu jàkkaarloog yow parce que mooy énième forfaiture bi nga war a def. Je salue d'ailleurs maa ngi koy wax léegi Guy Marius ce que les députés ont fait à l'Assemblée nationale ba ñu génne leen dañu wane njàmbaar dañu wane bravoure et aujourd'hui au niveau de la presse internationale. su amee tollé bi mu am c'est parce que députés yi dañu leen génne ak les forces de l'ordre et loolu encore une fois Guy Marius félicitez-moi tous les parlementaires de l'opposition yi nga xam ne taxaw nañu wane seen bopp mais yëf bi yamul foofu yéen da ngeen fàtte waa ji dem leen ngeen xool sumay vidéo le 10 juin 2023 cette histoire li am nii 10 juin 2023 laa ko wax mais boo waxee dañ naan waa ji day wax rek c'est comme l'histoire du parrainage 2019 2022 boo waxee gars yi toog seen dox naan waaye gars yi mënul am parrainage tey muus bi matt na ñëpp donc bu ñu toog di xaar dañu war a jëflante ak moom et jëflante ak moom boobu dara tuutiwul Guy Marius Sagna l'a dit tout de suite dara tuutiwul est-ce que dañu gën ces jeunes qui sont dans les prisons
est-ce que dañu gën Ousmane Sonko wala Diomaye Faye ñi nga xam ne ñu ngi ci kaso bi est-ce que dañu leen gën non mais il faut encore une fois ñu gën a taxaw. Les conséquences de cette décision elles sont drastiques dama ciy wax tuuti rek rien que sur le plan économique gis nga ne les eurobonds commencé waat na. La Côte d'Ivoire le 24 janvier dernier levé nañu 2200 milliards de eurobonds démb le Bénin levé na 750 milliards de eurobonds ñun Sénégal actuellement on n'arrive même pas à lever 100 milliards de eurobonds. Pourquoi? Parce que les partenaires au développement les partenaires financiers ñëpp ku ci nekk ku waroon dugal sa xaalis Sénégal taxaw nga. demal ci port bu Ndakaaru demal ci port bi nga xool bateau yi garé bateau yi nu ngi koy waxeeti bateau yi accosté ci large bu Dakar dem leen ngeen xoole ko dem leen ngeen xool ko les bateaux dañu yàpp seen cargaison lan la ñuy xaar remise documentaire pour ñu wàcce marchandises yi. À la date d'hier 22 bateaux jóge nañu ci suñuy large dem Banjul dem Guinée Conakry dem Côte d'Ivoire ak fan ak Ghana ak portu Tema Ghana. Pourquoi? Parce que commerçant yi waroon def release pour ñu jot seen bateau mu accosté wàccee seeni marchandises mënatul nekk. Conséquence c'est quoi? C'est que demain njëkk yi day yokk demain dund gi day gën a cher et loolu kenn waralu ko ku may président Macky Sall. Kon encore une fois le peuple doit se lever nekk benn nit comme un seul homme jàkkaarloo ak président Macky Sall waxtaan du ko fi jëlee concertation du ko fi jëlee li mu gëm mooy nit ñu jàkkaarloog moom jëflanteeg moom et les Sénégalais sont prêts pour ça jërë ngeen jëf. Merci, félicitations. Vraiment, très bien. Merci. Merci beaucoup. Merci.